Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. transfert ki nga xamante ni moo di Babacar Xuma nekk foofu la ca Italie di évoluer ci football club bi di Fiorentina wala boog Lecce nekk foofu la ca Italie kayiti xibaar baa ngi xam ne jamono yi intéressé na loolu football club turki bi di Alanyaspor nekk football club bi nga xamante ne ni ki saison bi ñu génn kii di Papis Demba Cissé foofu la doon jongante def fa saison bu rëy gannaaw bi nga xamante ni contrat am nag jeex na ak football club boobule jamono ñu ngi ut ki nga xamante ni moo ko war a utu foofule te buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi football club boobule di Alanyaspor fi ñu teg seen bët mooy ci attaquant international sénégalais bi la di Babacar Xuma toll ci 27 ans moom Babacar Xuma ni ki saison bi ñu génn sax ñu able woon ko foofu la ci Lecce mu am fa lu toll ci 3 bi ak 3 passes décisives football club boobu di Lecce sax dañu wàcc ci li nga xamante ne moo di ci deuxième division bu Italie waaye kii di Babacar Xuma mën na bañ a des ci football club boobule gannaaw bi nga xamante ne intéressé na football club turki bii di Alanyaspor. ba tey dañuy wëy ci transfert yi ki nga xamante ne moo di Keita Diawo Baldé di international sénégalais bi la di évoluer foofu la ca Monaco kayiti xibaar baa ngi xam ne mu ngi wéy di ami jafe-jafe ak football club boobule gannaaw bi nga xamee ne kii di Niko Kovac di entraîneur bu bees foofu la ca AS Monaco boolewul kii di Keita Diawo Baldé ci plan wam buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi signé nañu ki nga xamante ni sax moo ko war a uti ci football club boobule AS Monaco signé nañu ki nga xamante ne moo di Kevin Volland jógee foofu la ca Bayer Leverkusen nekkoon ci Allemagne moom Kevin Volland toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett ni ki saison bii ñu génn mu dugal la toll ci fukki bal ak ñaar ci ñeent fukki jongante yi nga xamante ne joué na ko ak Bayer Leverkusen moom international allemand bi lee buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi signé na contrat bu toll ci 4 ans ak football club bii di AS Monaco montant de transfert bi buñ koy xeema dina toll ci 15 millions d'euros kon Keita Diawo Baldé mu ngi wéy di amee jafe-jafe ci football club boobule gannaaw bi nga xamee ne kii di Niko Kovac fàtte na ay mbiram jublu ci yeneen i mbir kon kii di Keita Diawo Baldé mën na génn ci football club boobule di Monaco gannaaw bi nga xamee ne sax ni ki semaine yi ñu génn ñu ngi ko doon annoncé ci football club bu mel ni Valence ak football club bi di AC Milan. kii di Mbaye Niang nekk foofu la ca Stade Rennais kii di xibaar baa ngi xam ne jamono yi intéressé na loolu football club portugais bi la di Benfica gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko doon annoncé ak football club bi di Olympique de Marseille ni ki semaine yi ñu génn gannaaw bi nga xamee ne transfert boobule mujj na xew Mbaye Niang sax tàmbali na li nga xamante ne moo di saison ak football club bii di Stade Rennais moom attaquant bi toll ci 25 ans kii di xibaar baa ngi xam ne ngir mu génn ci football club boobule Benfica am nañu pour fay lu toll ci 15 millions d'euros niki saison bi ñu génn mu joué lu toll ci 35 matchs moom Mbaye Niang dugal lu toll ci 15 bi loolu sax may Stade Rennais ñu qualifié ci li nga xamante ne moo di Ligue des champions yi waaye kii di Mbaye Niang mën na mujjee ji foofu la ci Portugal gannaaw bi nga xamante ne mu ngi ci bëtu football club bi la di Benfica. fi ñu koy jeexalee moo di kii di Malang Sarr gannaaw bu mu signé ak Chelsea football club kii di xibaar baa ngi xam ne mën na mujjee ji foofu la ca Bayer Leverkusen gannaaw bi nga xamee ne Chelsea football club dañuy topp ki nga xamante ne moo di Kai Havertz jamono yi la yépp buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi pare nañu ngir abal kii di Malang Sarr football club boobale di Bayer Leverkusen ngir mu yombal li nga xamante ne moo di transfert Kai Havertz foofu la ca Chelsea